mais man lu ma bëgg a wax mooy pour départager leen ci seen problème bi SNR moo war a prononcé wu mu wax leen d'abord acte de vente bi nu mu demee ñan ñoo ko jënd ki ko jënd ci ban anam la ko jëndee ak nan la ko amee dafa am ay signature nañu génneen diw ak diw ñoo signé ñoom ñu xam ne seen mbokk yi ñii ñoo signé ni kër gi nañ ko jaay parce que souvent këru famille lu si ëpp daf si am ñoo xam ne sama classe gi dañuy néew doole waaye ñi néew doole nag duñu bëgg a jaay ñi néew doole duñu bëgg a jaay parce que yow boo jaayee amoo foo duggal sa njaboot man tey wax dëgg yàlla bu may craquer tey ma ko parce que imaginez ñooñu fu ñu toog seen doom yu ndaw yi ñoom ñëpp si mbedd bi ñuy toltolaanu ñu génnee leen loolu rafetul te li gën a tey xelu nit mooy Colobane mënoo fa jël terrain bu toll noonu ñaari kër benn bu nekk nga jaayee ko benn 45 millions mënul nekk donc cela veut dire que bu fekkente ni moom mi ne moom moo jàpp ni moom kër gi moom moo taalafaal su amee possibilité gàddu oto ndaraan ñëw màbbal kër gi c'est parce que am na fu leer fu mu ko teg léegi nag bu fekkee am na ko dignement parce que mën nga yor ay papiers yu légal fekk ni nga amee kër gi légalul moo tax ma ne il faut que loolu noonu dossier boobu justice bi baral ci loxoom ñu xam exactement fan la dëgg gi féete su nekkee famille ndooy boobu noonu ay lébu lañ bu fekkente ni ñoom ñoo moom kër gi ah ñu xam ne ñoo moom kër gi buñ leen di dédommagé ñu dédommagé leen waaye li ñu assisté tey metti na ñaaw na ci gis-gis même su fekkente ni moo taala faal moom kër gi kon donc loolu laa ne woon naa ko leeral parce que depuis sànq am na ñu ma message PV di naan ma comprendre ñu ainsi de suite voilà donc famille bi ñoom mun ñu si dara parce que tey yow bu la fa police force de l'ordre yi fekkee ni la da ngay génn kër gi jëla say bagage nga génn loo ci mënoo ci dara da ngay génn say bagage nga génn ci biti mënoo ci dara waaye imagine toi tey bëccëgu na la kàmm naaj bu tàng 15 heures 16 heures nit ñu génnee la fi nga dëkk génnee say bagage ak say matériel yépp teg ko ci mbedd mi génne la ak sa famille ñaaw na man dama ni même bu fekkee ñoom am nañu ay huissier bi ñëw naak lépp ñu am des papiers très légal waroon nañ leen may possibilité ñu xool fu ñu déménager wala fu ñu dem donc sûrement am nañ document buy permettre peut-être tey ñu ñëw am possibilité démolir kër gi mais man en tout cas lu ci munti am SNR na jël ay responsabilités justice bi jël ay responsabilités ñu xool mbir moomu naka la demee même bu fekkente ni moom moo am dëgg moom kër gi ci nan yan anam la ko amee et que frère yooyu nga xam ne tey ñoom ñoo signé aussi nañu den wax ne frère yii ñoo signé ñu xam exactement ñi signé ñan lañ ak exactement ñi signé ñan lañ ak ñoom accordu kan ak kan lañ am ba jaay kër gi donc mi ngi noonu metti na c'est pas évident yombul loolu dama bëggoon rek pour leeral ko beneen information bu ma bëgg a ñëw mooy si suba waxoon naa leen ni comment dirais-je assemblée nationale convoqué woon nañu président bureau bi donc tey ci information bu ñu jot wax nañu ne vendredi incha allah la ñu war a lever immunité parlementaire bu honorable député Farba Ngom ci affaire 125 milliards yi nga xam ne cité nañ ko moom Farba mu ne Tahirou Sarr joué na ci rôle bu central et man dama jàpp ne moom nit la boo xamante ne lu mu def da koy assumer benn ñaareel ba mooy bu fekkente ni dossier boobu liñ ciy wax yëpp moo ci am man jàpp naa ni moom ku ci taxee dina ne diw taxe na ci man loolu leer na ma man ku ci taxee dina ne la taxe na ci léegi nag on verra vendredi incha allah bu ñu procédé ci levée immunité parlementaire bi ba pare bu ñu defee ci convocation ak audition peut-être mbir mi dina gën a leer parce que waxoon naa ko fii ma ni leen amatuñu problème mu est-ce que diw dina dem wala du dem parce que am nañ haute cour de justice boo xam ne installé nañ ko
et que tey lépp loo xamante ni gis nañ ko ci mbir mi wala gis nañu scandale dinañ woo les personnes concernées demander leen. et que gis ngeen aussi pour parquet financier bi ñëwaat nañ ubbi nañu presque dossier wu 1000 milliards fonds force Covid 19 dégg ngeen liñ ci wax. ubbi nañ instruction boo xamante ne moom instant bi mi ngi gérer tout ce qui est document ak pour dossier boobu noonu ñu mun ci dem ñu mën a xam exactement lan moo xew ci 1000 milliards yooyu fonds force Covid 19 yooyu naka lañ ko defee gestion bi ak scandale yi ñu ciy dégg yëpp. et je pense que bu fekkente ni yooyu yëpp c'est des scandales avérés xaalis boobu wax dëgg yàlla buñ ko bu dee dinañ ko mën a récupérer buñ ko récupérer peut-être dina am njariñ réew mi. parce que loolu information la boo xam ne sànq lañ koy doog a jot. maintenant comme ni ma ko waxee parce que si suba wax naa leen am na ci turu entreprise yoo xamante ne cité nañ leen si te ay entreprise yoo la yoo xam ne dañ ko créé woon teg ko sur teg ko rek pour mën fa jaarale xaalis bi pour def blanchiment de capitaux d'après Libération. mais loolu yëpp suñ ci yeggee élément Fallou Awa Bousso ana famille Ndoye famille Ndoye bi expulsé nañ leen génne nañ leen. man bi ma fay ñibbi maa ngi bàyyi oto kii bi oto bu yëpp bagage yi mu ñëw di récupérer bagage yi. donc point boobu jeexal naa ko dama dem ci beneen point. kon donc tey nañu jàpp ne d'ici vendredi incha allah la ñuy procéder ci levée immunité parlementaire bu honorable député ki nga xamante ne moom mooy Farba. donc loolu laa ni woon naa ko wax ma jël leen yéen aussi ngeen mun a yéeg très rapidement